seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bés leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. bu dee borom Daaru Muxti nag dañ ci daal di ñëw moom it diggam ak Serigne Touba duñ ci waxit lu bees li ci ñëpp di wax rek lañ ci wax li ci ñëpp xamit lañ ci xam am na it ñu ko gën a xam sax mën naa am ci jataay bi waaye doy na sëkk yow la Sëñ Touba dénkoon njaboot gi ba muy dem ci géej gi ndax jamono bi booba loola yombut tubaab bi ne li sëñ bi bëgg du fi amee ceddo yi ne du fi amee lenn ci sëriñ si ne du fi amee sëñ bi ne moom dana fi amee yow nga am fanweeri at képp mooy la kaay ma dénk la njaboot gi loolu ko amutu fit du ko def moo tax maam Thierno aw fit ak njàmbaar ak ngor ak jom ci moom la yam da ngay dégg sax sëñ Bay Géey Sylla naan moom sax ndey ak njàmbaaram àggoon na ci sax nee na ak mala sax bu ko tooñee borom Daaru Muxti nee na moom dana ko saafara mala bu ko tooñee dana ko saafara te andi na ci xissa bu leer ndax nee na ñetti téeméeri mbaamam yi nga xam ne moom laa sëf dund bi mu daan yët sëñ Touba bi sëñ bi demee ci géej gi mu boole ko maam Cheikh Ibra Fall ñoom sëñ Mandoumbe ñoom ñuy bay di ko jox ak lam yor booba oto yombut dund bi ñetti téeméeri mbaam ak fukk ak ñett la maam Thierno amoon doon ci sëf dund bi am ci mbaam mu tudde woon benn doomu nijaayam soxna Ndaak Jóob nee na mu jël menn mbaam tudde ko bukki ya nag lekk ca mbaam moomee menn muy soxna Ndaak moom la bukki ya lekk borom dana bañ ko waxee mu jox ndigal taalibe yi ne leen man kat damay jàmbaar ju du ma tooñ kenn waaye na ku ma tooñ danaa ko saafara daal na leen bukki bi ko lekk andi leen ma wër leen ko ba andil ma boppam Ndaak ba ma xam ne bukki booboo ko lekk waaye bañ duggee ci àll ba ñoom taalibe yi fetal nañ addunay bukki ba dugg ci génn dédd di fetal ba jam bukki ba fees ko gis ca bopp ba ñu andil ko mooy leen nii laa ko bëggee woon du ma tooñ kenn waaye man ku ma tooñ danaa ko diggaale ak yow kon loolu itam kon mat naa bàyyi xel taxawaayam boobu nag Sëriñ Tuubaa bi muy dem daf koo dénk njaboot gi mu am fanweeri at Cheikh Modou Moussa ak Sëriñ Fallu ba mu jàngee tafli ci seen bopp ya ne leen dénk naa leen yàlla ak seen baay Ceerno daal ne ko nag na nga ma leen yorale Tuubaa nag moo ma gënal su munta nekk fu soob sama borom ku ne xam na ne borom Daaru Muxti def na loolee ndax jàngal na leen ba seeni kaamil fekki ne sëñ Touba ci tukki géej gi te dara yàquwut am nay jamono sax borom Daaru Muxti wax ne ni amut fu mu dëkk ndax jàpp ne ne ku ko fat rek tubaab bi jàpp si la nga xam ne sëriñ Saalum sëñ Touba nettali na sëriñ Fallu borom Kazu Rajab gi wax na ko ne ko bàyyi ci am sax fanaan naa ñun ci am sàq ndax ñàkk kër gum ñu dugal ndax kenn ku ne defe nga ne boo fatee bàyyi ci yoon noonu rek tubaab bi yow dana la jàpp si bu guddee wala bu subaa xam ne nee na bu guddi jotee dañu dugal ci sàq mi sox fetalu boppam gi tëdd ci bunt bi ba nga xam ne lu doon agsi jëm ci ñoom moom borom door lay doon ab néew ba noppi ñoom ñu doog a doon ay néew kon taxawaay ak pas-pas munta weesu loolu waaye yëmut ci loolu ñu dem ba Cheikh Modou Moustapha sëñ Fallu sëñ Baara ñoom ñëpp tawat ba borom daaru tiit ci jaaxle ci julli ñaar rakkaa ñaan boroomam te bindoon leetar ba sëñ Touba waaye sëñ Touba daa waxoon ne moom du ñaan kenn ku dul yàlla ba mu jotee ca leeta ba li njaboot di neex neex tawxiid gu mat sëkk la ca wane ndax dafa delloowaat borom daaru leetar ba ne ko sëñ mënu soi moom yi ngay wax tawatam ji ci loxo bi yónni bi sallam la nekk lu neex tawat ji na ko def ne ko Mouhamadou Fadil moom yi ngay wax ci loxob suñu borom la nekk lu neex tawat ji na ko def mu ne ko sëñ Baara moom yi ngay wax ci loxob alxuraan la nekk lu neex tawat ji na ko def ca xam ne ko Mouhamadul Moustapha bi yaddi rasulillah Muhammadul Fadil bi yadillah Modul Amin Baar bi yadil Qur'an fal yaf'alillah ma sha kon loola delloo na ko wéetal yàlla waaye xoolal maam Thierno moom julli jooy ne ko bu fekkee suñ borom namm ngaa yóbbu ñii na nga ma yóbbu man mii di wax man borom daaru yóbbu sama ñaari taaw yëpp sëñ Modou Abal sëñ Cheikh Awa Balla ak soxna man ak waajuram wu jigéen xane attan ngaa joxe sa waajur ak say doom ak sa bopp waaye nee na bu sëñ Tuubaa ñëw mukk mu koy joxoñ moo ay bàmmeel naan ko fee laa leen denc kon loolu kon ku ne ñun bu ñu jëlee suñu bakkan it kon war nañ caa déggee kon déggal sa mag ak jëfe ndigalam kon loolu ñun war nañ ko caa royee bàyyi xel ki la mag waaye yow mi magee itam na nga bàyyi xel say rak waaye njaboot googu ñoom itamit delloo lañ ko jukkal bu baax a baax ndax lañ defoon ci ñoom fàttewuñ ko mu nekk ci noonu ba bi sëñ Tuubaa dëkkaalee ak boroomam Cheikh Moustapha nekk njaareem xam ne moo ko war a wuutu ba mu jël sëriñ bi teg ko ci loxob sëñ Basiiru ne ko yóbbul ma ko Touba oto boppam mu jox ko ab safóoram ku ñu wax ma Sàmba Xumma ne ko demal Daarul Muxti soo demee nga ne maam Thierno kam doon liggéeyal ma nga jëm Touba te nee na bu mu ko fa jiitu
kooku day ba mu ñëwee fekk na maam Thierno moom it yëg na ko ci baatin ba teel a tëdd daal di wax ne ku fi mën a ñëw bu ma gis te asamaan setut te sëñ Moussa wax na sëñ Massamba Xumba moom te boole kook keneen kam ko booleeloon maa ngi jéggulu xam na sëñ Abdoulaye Diop leew na sëñ Moussa neew na ko soo demee lu mu guddi guddi na ko yëg mu ñëw bëkk néeg bi ne ko borom doori neew na ku fi mën a ñëw it bu ma gis nee na may góorgóorlu ba mosal ko ci li ma tax a jóg defe ne attan na ma nee na mën a feteet ak yuux nee na ma yanu bëkk néeg bi daanee ko suuf xoj ko borom dóor ubbi ne ko lan la nee na ma ne ko man la Ablaye Diop leew na mu ne ma looy dox heure bi mbaa jàmm la nee na ma ne ko sëñ Moussa nee na sa mag ju baax ja sa sëriñ ba nga doon liggéeyal nee na ma nga jëm Touba te nee na bu mu la fa jiitu waaye nee na maam Thierno nee na fa dënn ba ku fa doon togg ab laax war naa ñor nee na mu siggi ne ma ndax jaari njaareem du ko mat nee na ma ne ko sëñ Modou dana nga dem Touba mu ne ko wax nga dëgg de mat na sëñ Touba te moo ko doon naa def li mu wax daal ne damaa batale moom sëñ bi rek bu ma des njaareem waaye mat na lim doon waaye Cheikh Moustapha waxoon na sëñ Bassirou ne ko bu ngeen demee ba ñëpp teew ba bàyyi Thierno ñëw mooy kilifa ak yoon wi lépp nañ ko teg ci loxoom mu ne ko na nga ko mu ne ko su demee ba toll ci denc ndax bàyyi Thierno sëñ bi daa fooroon ci moom ak fu mu ko tegoon sëñ Moussa ne ko bu demee ba xaw a faay barab ba na nga waaxu ba tolloog moom ci ay këri noppam ciy teggin nga ne ko boroom daa waxoon ne barab bi day ci bépp gi boo nattee nangami mètre te fekkoon na sax ñu xaymaaloon ko ndax sëñ Touba woowoon na sëñ Modou Moustapha njëkk muy nelaw sëñ Mbacke Diouf ak itam sëñ Alioune Seye jox leen ak buum ne leen dem leen ci bépp ga natt ko nangami mètre te bu ngeen ko nattee ngeen defaral ma fa am néeg te néeg boobee na yem ci man képp te bu mu am bunt wala su amee bunt ngeen tëj ko yët ma doom ba te xam ne caay bi jëm man mi dong la ñeel ndax maag say bagage képp a fay nekk kon loola mayoon na leen ñu xam ne foofee la ba ñëpp ñëwee ñu teg sëriñ bi ci loxoy maam Thierno mu denc ko dencin wu yéeme woowee wu doy waar wa waaye ba mu ko dencee ba noppi nag kon tey moo mag ci njaboot gi te tukki bi moom la sëñ bi dénkoon lépp waaye la mu njëkk a def la mu njëkk a wax mooy sëñ Tuubaa kat lam nu jàngaloon musta tooñ sariya kon duñ ko tooñ it gannaawam daal ni njël li ci kër gi borom daaru ne dañ koy njëlul sëñ Tuubaa li mu daan joxe li mu moomoon dañ koy téye moom dootu dox ndax sariya noonu la ko santaane waaye sëñ Moussa ak xam-xam ba ak teggine mu dem ba ci moom mu ne ko damaa bëgg kon ñu dimbali ma njëkk a yéwénal kon njël li ndax kër moom lu ne mën na caa taxaw ba mu des njël li borom Daaru Muxti nangul ko Cheikh Moustapha ñu daal di xayma dund ba mu fay ko ñu wéyal ko njaboot ga di ko xéewloo kon yooyu taxawaay yu ama am solo la waaye yëmut ci loolu lim njëkk a def mooy dajale yoonu murit bi muy jataay bopp yàgg naa koo nettali waaye jataay bu am solo la bu mat a bàyyi xel ndax bi sëñ bi demee ba ami fan am ñu ne fukki fan ak juróom la seex borom daaru daa woote ab jataay ca bayti daal di wax ne ñii tuddoo sëñ bi ci ay rakk ña ca mag nañ ma nekk bayti maa ngi ñëw daal ne ñii tuddoo ay taalibe ña ca mag nañ ma nekk bayti maa ngi ñëw ñii tuddoo ay doom ña ca mag nañ ma nekk bayti maa ngi ñëw doom yi sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou sëñ Bassirou ñëw toog di ko xaar taalibe yi maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mandoumbe ak ñeneen sëñ Mandoumbe moom dana ci taalibe yi lay bokk ñu ma tuddut ñëw ca jataay ba sëñ Massamba ak maam Cheikh Anta ñëw borom daaru xëye Daarul Muxti yor baaguy dund ba mu ñëwee daal di ànd ak Baye Yeddu Jaañ ba mu duggee bayti daal di nuyoo sëñ Moussa ñoom ñëpp toog borom Daaru Muxti daal di ne maa sàkk woon jataay bi daal ne ana Cheikh Anta maam Cheikh Anta ne ko maa ngi nii mu ne ana Massamba sëñ Massamba ne ko maa ngi nii borom Daaru Muxti ne leen maa ngi yéen dañoo bokk ci askan woo nga xam ne askanu toppante la ku mag jiitu yàlla baaxe woon ñu mag joo nga xam ne nii kenn mësu koo am muy Cheikhul Khadim ñu topp ko mu teral ñu teraanga joo nga xam ne jenn mag mësu koo teral rakkam maa ngi yéen kat nañ fi ne sàmm loolu nañ ne dann sëriñ bi rek te bañ a geesu daal ne gees sëriñ Fallu ci jotaay ba ne ko Mouhamadoul Fadil mu ne ko Mbàkke mu ne ko Mouhamadoul Bachir mu ne ko Mbàkke mu ne ko topp leen seen mag Mouhamadoul Moustapha mii ndax maag Cheikh Anta ak sëñ Massamba mii li ñu bëgg lépp am nañ ko te topp suñu mag képp moo nu ko may kon topp leen seen mag Modou Moustapha mii bu seen mag Modou Moustapha mii melu na sunu mag it seen mag gën bàyyi sunu mag nee na ko bu seen mag Modou Moustapha melu na sunu mag nee na ko waaye kon seen mag gën bàyyi sunu mag daal ne ko Modou Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko yow itam yilifi rek jutta xëccoo sax amul waaye da leen doon jàngal rek xam ne moo leen war a teg ci yoon
te yar na leen tim bañ tegu ci yoon mu ne ko Modou Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko yilife dong borom Daaru ne ko yilife rek jurta xëccoo fexeel ba doy nit ñi rek maam Thierno ko boo doyee nit ñi foo nekk ñu fekk la fa fexeel ba doy leen rek daal ne ko toogal ca lal ba sa baay doon toog di digle la sa baay doon digle boo dul sa baay yi dees na la teg fañ tegoon sa baay daal ne ana sëñ Mandumbe mu ne ko maa ngi nii mu ne ko yow de xanaa liggéey andi ci yoon yi képp moo taxoon sëñ Tuubaa bool andi la ci yoonam bi mu ne ko waaw borom Daaru ne ko dellul fa nga daan liggéeyee liggéey ba nga liggéey ko bu liggéey ba sottee nga dem ci kees yam la ko daan tegloo koo fa fekk mu toog nga jox ko ko néew ko jox ko kenn déggal ni mu maandoo nee na ko dellul fa nga daan fam la daan liggéeyoo nga liggéey fa liggéey ba bu sottee nga dem ci kees yam la ko daan tegloo koo fa fekk mu toog nga jox ko daal ne ana maam Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko maa ngi nii mu ne ko yow de xanaa wanew yoon képp a taxoon sëñ Bamba andi la ci yoonam wii mu ne ko waaw borom Daaru ne ko waneelitil aw yoon ndax yaa njëkkoon a wane aw yoon ba ñëpp topp sëñ bi maam Thierno ne ko ku daa gis na ba gisatul moo gën a mata wane yoon ku mus ta gis te lëndëm gi fi sëñ bi bàyyi fi mu ne nii moo gën a tar maam Cheikh daal di raam làmb poosam yeesal ak njébbalam ci sëñ Touba borom Daaru ne ñokket ne ilaa Daarul Muxti dootuma waxati kenn asalaamaaleykum waaleykum salaam rek laay féetewoo kon loola ay taxawaay la yu ama am solo yoo nga xam ne def na ko borom Daaru itam daana jàngale ay jàngale yoo nga xam ne war nañ cee bàyyi xel nun ñi ñëpp ndax daana wax ne ñoom dañoo xamoon addina bu baax adduna moom sédduñu ko woon dara moo tax moom daana wax ne adduna ñun ñi àndoon sëñ Tuubaa tam defar ñu lu ñu adduna séddee rek dañu ko gën a goree waaye ñun sédduñu adduna dara maam Thierno nee na adduna lu mu leen may ñoom mag ñooñu rek nee na adduna leen a njoos rek sàcc ko ca ñoom waaye ñoom wuy wuñ ko ci taxu leen woon a jóg ñoom sédduñu ko dara lu leen adduna sédd rek moo leen ko sédd waaye ñoom taxu leen woon a jóg moo tax daana wax ne doomu aadama kat ci ay rëdd rek lay mujj ginnaaw nag nee na ci ay rëdd dong lay mujj nee na fexeel ba bu la kenn gën a rafet ay rëdd dana wax ne dañ naan tareet aw rëdd ne fii la juddoo nee na tareet weneen ne fii la nekkoon ne tareet weneen ne lii la fi doon def ne tareet weneen ne fii lañ ko denc borom doon nee na fexeel yow bu la kenn gën a rafet ay rëdd kon fexeel ba yow boo juddoo ba noppi nag la ngay def na rafet rek say jëfit na rafet loolu rek la jublu woon a jàngale kon taxaw na ci njaboot gi taxawin wu rafet ba dëkkaale ak boromam moom it sëñ Moussa dem Daarul Muxti taxawu ko ñu denc ko mu daal di ànd ak sëñ Modou Awa Balla moom itam taxawin yu rafet yoo nga xamante ne ñu ànd ko ci yoon wi wuutu seen wayjur ya doon seen wayjur ya ba yoon wi àgg foo nga xam ne ay jamono kenn foogu ko woon bu dee diggam ak maam Cheikh Anta itam noonu la rafete woon ci wet yëpp ba sëñ Modou Moustapha maam Cheikh Anta joxoon na ko soxnaam soo nga xam ne soxna Maguette Mbàkke la tudd ci moom ci la sëñ Moustapha nelawe fii que sëñ Dame Atta gi nekk soo duggee ca biir kër ga am na jàkka ju ne foofu ñaari leer yam amoon nag soxna Maguette moom yi foofu lañ leen denc kenn ka sax maam Cheikh Anta la ko sëñ Moustapha tudde woon kon mag ñi seenu àndin dafa rafetoon ak seenu nekkiin ci wet yëpp borom Daaru itam ci taxawaay bi mu taxawoon jumaa ji nga xam ne nag sëñ Muntaxa da koo soññee fan yi tam war a doon nag fi ne moom bu ñu yeewoo waxtaanu murid yëpp jumaa ji ndigalul sëñ Tuubaa la sëñ bi mi ngi koy digle ci nekkam it borom Daarul Muxti la dexoon kilifteef ga ndax sëñ bi dafa nekk njaareem woo maam Thierno sëñ Masamba maam Cheikh Anta sëñ Mandumbe sëñ Modou Moustapha ñu fekk si ko njaareem ba nu ñëwee mu ne leen mu jox leen ay teraanga ñu xéwlu ba noppi mu ne leen damaa bëgg a waxtaan ak yéen sama liggéey ba ca Touba laa bëgg ngeen jublu ca te aj ci yitte muy jumaa ji sëñ Touba ne leen képp koo nga xamante ne nii aj nga ci sa yitte lépp loo tàmbaleeti dana yegg te ku ci feeñ it da nga feeñ ba faw waaye ku ci nëbbu itam nag da nga nëbbu ba faw daal na leen liggéey boobu bi ma leen di liggéeyloo nag képp koo nga xam ne boroomub cër nga ba bañ cee jëf dees na la teg ci barab ba li may liggéeylu noppi su ma la yërëmee génn la ca su ma la yërëmu nag bàyyi la nga wéy ca noonu daal di jàng aaya wa allama aadama kullaha daal ni tell bunt bi ub ko bàyyi leen fa borom daaru daal ne moom ko lu mu digle yàllaa ko digle kon nañu dem te aj ci yitte ba nu ñëwee nag ci la maam Thierno daal di yónnee ci ku ñuy wax Albert Trar mu ne woon Kaolack mu yónni ku ñuy wax Sipiteer Njaay mu dem ngir wax ak moom ci mbirum jumaa ji ba ñu demee itam ba àgg mu waxtaan ak kooko ñëw toog ak maam Thierno ba mu ko waxee ba àgg mu ne ko yéen kat jumaa ji dimension bi ngeen ko bëggee
munta ñàkk ngeen indi ay tubaab yoo xam ne ay ingénieur la ñu doon ñu jëlee ji ko Dakar loolee ba mu demee borom doon ne kon yow demal wutali ñu ko mu dem indi ñeenti tubaab bi ñëwee kër Cheikh Moustapha googi wuuf jumaa ji fi lañ leen dalaloon kër sëñ Mbàkke Madina googu boobu sanc bi lañ ko tudde bañ waxtaanee ñu ne ko yow kat jumaa ji nga bëgg xeer yi koy defar Dakar la am ci la ku ñu wax sëriñ Madoun Ibra Ndaw di mbokkum sëñ Fallu daal ne ko gis naa ci ndokk de ay xeer yoo nga xam ne yaakaar naa buñ ko seetee war naa mën a liggéey jumaa ji borom dëru yabal ko sëñ Fallu war façon ñu ànd bañ demee muy akkati ca kaala ga di ca teg bañ ko andee borom dëru téye ko ba tubaab bi dikkaat mu wan ko tubaab bi ne ko su baree def mën naa liggéey fukki jumaa kon la leen sëñ Tuubaa ne woon jumaa ji seenub sag dong laa leen ci bëggal waaye noppi na ba noppi teraanga jeeg sag bi laa leen yéene kon bunte ngay feeñ ndax loo waroon a wute ji Ndakaaru léegi am nga ko sa digganteeg ndokk gën ngaa bari 13 kilomètres kon loola mel na ne kon noppi na ba noppi ja agsi na te jumaa ji sëñ Tuubaa woo na leen ba ñëw sëñ Masamba sëñ Modou Moustapha sëñ Mbàkke Buso mu ne leen yàlla sama borom juróom-ñetti mbir moo taxoon mu indi ma àddina man Cheikhul Khadim muy yii mu ne ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi làq naa seeni mbóot jëf naa la ca war waaw dana ko laa ilaha illallah làq naa mbóotam jëf naa la ca war muhammadu rasulullahi làq naa mbóotam jëf naa la ca war al anbiya wal mursaluun làq naa seeni mbóot jëf naa la ca war ahlu badrin jundullah làq naa seeni mbóot jëf naa la ca war mu ne ko wal islaamu diinullah làq naa seeni mbóot jëf naa la ca war loolu lépp mu ne na nag mu dese ma lenn képp muy sama jumaa ja ak lu koy taxa am daal nag sëñ Mbàkke bu sa yow su boobaa xiblaal ko képp laa la ci sant kon loola taxawaay la yoo nga xam ne mag ñi bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax fekk jumaa ji itam borom Daarul Muxti andi loon na sëñ Tuubaa addiyee joo nga xam ne ñaar fukki junni la woon ak juróom-ñett ca jamono jooja Cheikhul Khadim dénkoon ko benn bëkk néegam bu jigéen bu ñuy wax soxna Awa Saar tubaab bi wax maam Thierno ne ko waxal sëñ bi ne ko ñun tubaab day duñ liggéey ci addiyee yu ñuy dajale te ñëwagut ak tool bu ñuy bay te ñoragut ñun loolu xamuñu ko loolu erreur magu ko addiyee yu ñuy dajale képp te ñëwagut tubaab bi nee na ak tool bu ñuy bay te ñoragut nee na ñoom loolu erreur la duñ ci liggéey ñu daal nangu nañ nga dajaleb xaalis di ca fay bu jeexee ñu arrêté ba nga amaat loolu moom mën nañ cee wéy ci la Seexul Xadim ne borom Daaru kon addiyee ji kon nañ joxe addiyee ñaar fukk ak juróom-ñett nga xam ne moo sos yoon wi borom Daaru ne ko ndax mën nañ koo yaatal sëñ Tuubaa ne ko bu la neexee mu dem ba kuri karo sëñ bi ne képp ku ci def ñaar fukki juróom-ñett yooyu yi sa yaram araam na sawara kon loola taxawaay la yoo nga xamante ni mag ña góorgóorlu woon nañ ca bu baax a baax ñaar fukki juróom-ñett yooyu sëñ Tuubaa dajaloon na ci 5 millions ñu versoon ko ci banque bi le 30 avril 1926 jumaa jooju ku ñuy wax Tëlëri Pierre Tëlëri moo ko jiite woon Tëlëri nag def ci ay wuruj sàcc xaalisu murid yi ndax nee na su fekkee daa dem France wutiwaat ay nangam da koy jëlaat ci xaalis ba te loolu bokkul woon ak lam si ñente woon ak ñoom nga xam ne 5 millions yi sëñ bi dajale woon daal bañ ko seetee 1 million 500 bi moom Tëlëri sàcc na ko mu dikkaat ci moom ci la tubaab bi nag arrêté liggéey ba ne kuñ déggati nga tudd jumaa ji te li ci gannaaw leerut des na tàggale sa bopp ak sa baat loolu itam Blaise Diagne moo ci taxawaay bu yéeme boo nga xam ne moom it daje woon ak sëñ bi ci tukkib géej gi ñaan loo woon ko ne ko man day député yi nit ñu ñuul ñi fa ñuy féete réew mi moom laa bëgg nga ñaanal ma ko ndax am na lu ma dundoon fekkee ko Sénégal boo ma ñaanalee nag ba fa ñu nosee ka necc ma nekkal fa réew ma am na loolu bu excété danaa ko mën a défendre ba du agsi sëñ Touba ñaanal ko yàlla dogal nag bi ñuy dem tribunal di gëm ak sëñ Moussa yooyu mu fekk fi Blaise mu taxaw ci taxawaay bu yéeme boo nga xamante ne nii loolee kenn nattableetu ko kon taxawaay yooya lu am solo la lu mat a bàyyi xel kon jumaa ji kon nañ xam ne mooy ndigal li nga xam ne Cheikhul Khadim digle woon na ko waaye sëñ Muntaxa mi ba ku fi ma sa toogal sëñ Touba rek laaj nañu sëñ Abdou Lahad bi mu koy yokk ba mu nee milliard laa bëgg ndax boobu milliard melul na tey ñëpp dañ ne woon sëñ Abdou Lahad day ñu bari dañ ne woon xamul li muy wax xam naa xamul milliard waaye mujj na mu dem ba ne joxe bi ëpp na sëñ Saaliw moom li mu waxal boppam ñun ñëpp ko dégg joxe bi daa jiitu laaj bi faf moom dañoo joxe ba far sax moom la fa nekk tubaarikàlla waaye nag ku ñëw am na sa laaj woo ci war a bay waaye sëñ Muntaxa mi xam ne daan nanguloon ñi fi nekk ñëpp ñun ñii de ñun bu ñu amee jom war na noo góorgóorlu def ci lu ñu man ak lu ñu mënut ndax bu dul woon sax sëñ Muntaxa yëpp sëñ Tuubaa li mu waxal boppam ne yow yàlla na nga jéggal ñi digle ñu tabax jumaa ji ak ñi koy tabax loolu képp war naa tax ñun bi sëñ bi soññee ñu góorgóorlu ci jumaa ji def ci sunu ñaq kon loola itam taxawaay la yu mata bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci des itam ci mag ñi ni ñu fonke woon ndigal jumaa jooju
ki ñuy wax Modou Gueye adjudant doomam moo tuddoon sëñ Amsatou Gueye jamonoy Senghor moo daan yor motaar bi Modou Gueye adjudant daa ñëw fekk Cheikh Moustapha di liggéey di lijjanti jumaa ji sëñ Massamba ne ko demal fekk Cheikh Modou Moustapha Ndakaaru ndax mi ngi lijjanti biiru raay beeg yooyu te yow yooyu am nga ci xam-xam ma bëgg nga dem jàppale ko bi muy ñëw Ndakaaru daa fekk sëñ Massamba maanaam Modou Gueye adjudant bi muy ñëw daa fekk Cheikh Moustapha di gisee gouverneur général Modou Gueye adjudant daal di ñëw summi mbaxana mi ak bot yi di raam nuyu sëñ Modou Moustapha gouverneur bi mu ko xoolee ba mu noppee dafa ne sëñ Modou Moustapha yow de lii nga doon bëgg ñu ciy waxtaan gën naa cee am confiance daal ne ko jëmm jii de galoom yi mu takk xam naa li mu représenté ci réew mu France moo amee ma bokk te lii mu la defal su ma ko defaloo woon mu lànk kon li tax mu nangu la ko defal kon gën dama am confiance ci ne yow lii nga doon bëgg dana gën a yomb waaye loolu lépp sëñ Tuubaa mbiram bu tàmbaleeg jafe it du ko mujje kon noonee la lépp daal di sottee ba ci baabul muridiina ba njëkkee wax jumaa ji ay mbir lañ ndax sëñ Basiiru mii di woy sëñ Muntaxa moo njëkk ne yoon na ku ne joxe juróomi murit kër gu ne waaye xam nga rek addunaa yàgga mel noonu ay nit kanafal ba loolee ñu gàllankoor ko maam Cheikh Ibrahima Fall moom ba sëñ Moussa dajale ñu wax ba àggal moom muy histoire bu siiw bu ñëpp xam lam daal def rek mooy dafa ne ko junni taalibe bi ak juróomi téeméer yi la tubaab bi laaj man mën naa koo joxe sëñ Moussa ne ko ni nga ko waxee ni nga ko mane waaye nag liggéey sëñ Bamba kenn rek da ko dut aki moom mu daal di joxe juróom-ñaar téeméeri taalibe yi akub taawam sëñ Modou Moussa Fall kon mag ñi foofii la ñu nekkoon foofii la ñu taxawe woon sëñ Baara borom guy mbind moom ay daaraam la tasoon jël dongo yëpp yóbbu leen ci liggéey ba sëñ Modou Moussa Fall àndoon na ci liggéey bi sëñ Moussa bi sëñ Fallu toogee di liggéey ñëpp yi sasu sëñ Fallu wut ne nañ sasu ci carnet bi sëñ Modou Moussa Fall bañ ne ko yow ñëpp sasu nga jiite Baye Fall lu la tee sasu dane man lu may sasu man jërul may bindu dane ko man damaa bindu mu ne man kër gi lu fi ñëw rek ba jumaa ji àgg ci sëñ Fallu rek lu ñëw rek foofa la jëm nga xam ne moom noonu la ko daal di defee kon taxawaay yi pas-pasu mag ñooñu lu amoon solo la ñun ñii nag ñun yéenootuñ palaat ya dañ ñoo laaj suñu alal rek waaye nag li ñu laajee nag day dansé ndax xaalis dafa sax ci xol waaye nag murid yi moom gëm nañ sëñ Tuubaa gëmin lu ne moom loolu moom jàpp naa ne amul sax jàpp naa ne mooy li wér xaalis bi jëm sëñ Tuubaa moom murid yi moom dara tëyeetu leen ci moom xanaa ñàkk koo dégg wala ñu xam dat ba képp moo tee ñu joxe ko kon loolu yàlla nañ ci àgg ak jàmm te luñ ci liggéey yàlla nañ ci am ndam ànd ko ak sëriñ bi beneen bi ci des nag muy fii ci Kédougou ngeen daje fi yéen ñëpp liñ doon waxtaane ci borom daaru noonu mu def njabul sëñ Tuubaa gi ak murid gi li tax luñ masa liggéey daane ko bennoo rek ñu ko may bennoo dafa am solo gis nga fi ne li ngeen di nekk fii lépp su ngeen bennoowul woon du ngeen mën a taxawal dara du ngeen mën a daje fii Serigne Cheikh Gaïndé Fatma mi andi daayira nag daa waxoon ne ay nit bu ñuy ànd te bëgg bennoo bu am solo da koo tegoon ci ñaari mbir nee na bennoo daa am élément yu composé wu bennoo doo ko am waaye nee nag bu yooye amee ba noppi nee na daa am leneen luy ñëwaat ba lu ngeen song dox jëm ca da ngeen koy daan kon loolee jàpp naa ni dana mat a waxtaane joxewaat kàddu gi bu fekkente ne waaw kon foofu rek la ñuy tënk delloo kàddu gi bennoo boobu Serigne Cheikh daa wax ne ay nit bu ñu bëggee bennoo bi ci njëkk nee nañ bokk benn jubluwaay maanaam nañ bokk fenn fuñ jëm nañ bokk benn pas-pas nañ bokk benn gëm-gëm nañ amit lu leen boole kon benn point boobu sëñ Cheikh génn na ci ñetti sous point kon ñoo war a bokk luñ bëgg la wax ñoo war a bokk benn pas-pas ñoo war a bokk benn gëm-gëm ñoo war a bokk it fenn fu ñu jëm ñaareel ba it nee na bii tax bennoo am sëriñ Cheikh nee nañu bëggante ndax buñ bëggantewul ñun ñi kenn ku ne am noo mel duñ mën a bennoo mu ne bëggante na bu doon ak garab la nee na ñaari mbir moo koy suuxat ba garab ga dund nee na bi ci njëkk nee na kenn ci nun ñi toog na bañ a ëmbal ab xolam ci moroomam lu dul noona loolu mooy bi ci njëkk kenn daal bañ a ëmbal ak mbañeel ci sa xol sa mbokkum murit sa mbokkum teel bi mi nga bokkal sëñ Tuubaa ji ñaareel ba nee na itam li nga yéene sa bopp ci lu baax nga yéene ko ñi nga bokkal yoon wi ak lislaam ji sëñ Mbàkke Soxna Lo waxoon ñu ne les féeg na kenn ci ñemewut a jàpp dem ca barabu sëñ Tuubaa ba julli ñaar rakka ne ku ma bokkal daayira sàngam wala liggéey sàngam wala kër sàngam lu ma la yéene ci lu baax yàlla naa jiitu ci barkeb sëñ Tuubaa mi nee na ku mënagul loolu ku ne melagoo na nga war a mel ca mbooloo ma nga bokk ñetteel ba mu ne sëñ Cheikh ne ay nit bu ñu bëggee bennoo nee na nañ génne bëgg àdduna ci seen biir bëgg daraja
ndax sëñ Cheikh nee na bu ñu dajee kenn ku ne bëgg a wane sa daraja dara du sotti nee na bëgg àdduna nañ koy génne ci suñu biir nee na bu ñëwee fii nañ gis rek jiital sëñ Touba xam ne sëñ Touba jiite lépp moo tax sëñ Moussa ne woon am mbooloo bu ñu àndee kenn daa munta ñàkk kenn jiitu waaye Cheikh Moussa ne woon na jiitu taxut a gën toppee taxut a yées kon loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax beneen ba ci des mu ne nañu wegante ndaw ñi nañu wormaal mag ñi waaye mag ñeet nañu yërëm ndaw ñi bu loolu amee itam nee na bennoo dana daal di mën a nekk dana daal di mën a am kon loolu itam ay taxawaay la yu mat a bàyyi xel bu baax a baax beneen ba ci des itam mu ne nañuy muñalante njuumte yi ak sikk yi ci mbooloo yi ak daayira yi waaye sëñ Cheikh nee na mbooloo moo xam ne yàkkamte nañ kenn juum bañ dem ca mbooloo ma fésal ko di ko fa wax nee na loolu du sotti nee na bu ñu melee noonu nag bennoo am na kon ñu tënk ñetti point yi ci léegi nag lu ngeen songati daan ko joojee sëñ Cheikh nee na ba ca njëkk mbooloo mu ne nee na fañ jëm muy jubluwaay ba nee na daa wala leer ba ñuy jóg dañoo war a xam seen mbooloo mi fañ bëgg a jëm ak li ñu bëgg a def fu mu ndax sëñ Cheikh nee na mbooloo mu ànd te xamuñu fañ jëm fu mu nee na dañuy dox ba yàgg rek ñu tasaaroo dara du sotti nee na ba jubluwaay ba leeree nee na nañ waxtaan ca la leen di yóbbu fañ jëm ndax nee na am na liggéey yooyu nee na daa am lool léegi la am lool ci kanam am lool ci kanam li kanam nee na boo ko xàmmiwul nag waaye da caa joxoon misaal mu ne jamono ngi ñëw ci kanam nee na daayira yu bari mbooloo yu bari nee na la leen di tardeel nee na dañuy dajaloo ne dañoo bëgg a tabax kër sëñ Touba wala nee na ñun dañoo bëgg a defar daara yi sëñ Touba juñ jàngale alxuraan waaye sëñ Cheikh nee na au lieu kon ba ñuy réunion ñu dajaloo wax nit ñi ne atum ren pàkk rek lañ soxla at ma ca topp mool yi kese at ma ca topp tàqale ko ba mu raase 3e année ba nag ñu fexe mu àgg ak 20 élèves yoo xam ne dañuy tàmbali njàng ba waaye sëñ Cheikh ne bu ñu dajee bay waxtaan nee na da ngay jàpp ne ren lay àgg nee na ñu dem weer ñu dajewaat kañ yónni woon mu ne man de ba ngeen ma yónni ba ma demee dañ maa dig képp ñu ne accam dig rek nee na mbooloo mi kenn ku ne commencé jaar fii di wax te nee na bu ñu ko tegoon pari étape nee na loolee day tax la ñuy songu dañ koy mën nee na ba ca des nee na liggéey ba ñuy def it leen lu ci nekk nañ ko dénk ka ko man waaye sëñ Cheikh nee na fekkee ab liggéey da nga koo dénk ku amul jot bu ko bëggoon te xam koy la nga koy def loolu du sotti nee na boo ko dénkee it koo nga xam ne xam na ko mën na ko waaye wérut aw yaramam wérut te liggéey ba daal laaj wér gu yaram nee na ba tey la nga doon def lu du sotti beneen bañ des nee na bu ko xamee man ko waaye nag nee na bëggu ko ba tey la nga koy def loolu du sotti ndax nit ki lu mu bëgg du ca dox jëm kon yooyu yëpp yu mu doon dénkaane la yu mat a bàyyi xel moo tax mu ne kenn ku ne nañu xool la mu man ñu bàyyee ko te yàlla kese tax waaye lu ñu ci def itam ñu ànd ko mu di ci waxtaan ak moom xam naa kon noo ngi wàcce foofu kàddu gi di jéggulu bu baax a baax nag di santaat bu baax Serigne Moustapha Dieng di sant it waa Kédougou yi yëpp di sant bu baax ci taxawaay bi ak teraanga yi ñoo ngi ñaan xasida yi ñu fi doon waxtaane ci barkeb Serigne Touba mi ko bind ak kam ko doon bind yàlla leen sunu borom sàmm aar leen waaye yàlla leen yàlla sottil ay xéwal yu saawaan nun ñii ñëpp ñu dem a dem ba nga xam ne lépp lu sëñ bi digle kenn ci nun dana ko mën a def loolu noo ngi leen koy ñaanal te koy ñaanal sunu bopp noo ngi wàccee foofu sunu kàddu di leen indaaleen nag nu yóbbu Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane mi nga xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko wuutu ci jataayam ñu doon ab dongaam buy jéem a nab nabi rek waaye noo ngi jéggulu ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jëf Serigne Cheikh waxtaan wi neex na lool macha allah xanaa kay waxtu gàtt wi la ñuy jooy rek ayo am na solo macha allah kon dañu ñaan yàlla suñu borom comme dégg nañu suñu borom defal ñu ak topp ndax samihna wa ata'na kon yàlla ñu suñu borom defal dégg ak topp waaye nañu suñu borom musal ci samihna wa asayna kon ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom moom mi nga xamante ni ku mu nàmm sam xel rek sam xel nàmm suñu borom nàmm la sam xel ba li nga soxla ci xam-xam suñu borom defal la ci lu kawe sa njort bi jaay sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa dañuy jox kàddu gi rek sëñ Omar moom it mu daal di yeggale liggéey bi incha allah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di tuub bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati fii ci seen kanam waaye day fekk ne rek da di ndigal te ndigal moom saa bu xasee jib rek jëfe ko moom moo war dañuy sant Serigne Cheikh mi nga xam ne moo doon def waxtaan bu am solo woowu ak ci thème bu am solo boobu nga xam ne ci la ko jëme woon waaye it di sant bu baax waa daayira wilaaya bi nga xam ne ñoom ñoo taxawal jotaay bu mel nii ndax jotaay la boo xam ne ruu yi daf koy namm li mu doon waxtaane nag muy li nga xam ne mooy njariñal xasida waxtaan nag li ci am solo mooy
li ngay waxtaane nit ñi bëgg ko te bokk na li gën a neex a waxtaane it mooy li ngay waxtaane nit ñi xam ko te yaakaar naa ne murit moom booy wax ak moom ci xasida nga wax ceeg moom lu mu xam. xasida du naqaree waxtaane ndax ni nga ko waxee woon sànq rek képp ku nekk jotaay bi rek mën na laa wax koo xamante ne nii gis na noo xam ne waaw sëñ bi nañu may tuuti waaye xaw a amuk dal tuuti buru bari na ba ëpp de nañ teewal tuuti ba jeex na ba pare lii ñuy wax daanaka kenn xamu ci dara instant bii nii dimbali leen ñu tuuti nag ñu jégalu de. kon xasida li tax mu neex a waxtaane mooy jàpp naa ne képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi rek gis nga nit koo xam ne nam mel xasida moo ko melal te kon loolu benn exemple la boo xam ne dañ ci teg sa baaraam nekkul loo xam ne dañ la koy wax xam nga bu dee ay théorie loo xam ne lu ñuy wax la rek xëy na mën nga ko bañ a comprendre waaye ku nekk ci jotaay bi yaakaar naa ne gis nga nit koo xam ne nam mel rek xasida moom moo ko def te xasida yi dara génnut li nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam ndax sëriñ bi dundam gépp da ko jeexal ci loolu bind na ko sax wax ko wax ne salaatu sitta bi madxi sitta taatihi battama tisaayi année bi fukki weer la ak ñaar mu séddale ko ci ñaar ne yii damay julli ci moom yii dama koy tàgg te julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk loo xam ne ndigal la loo xam ne borom bi moo ko def te moom rek mooy ndigal li nga xam ne borom bi daf koo def ba pare digale ko xam nga bu dee julli dañ ne julli dafa war ci yéen bu dee woor it kutiba aleykum siyaam la wax woor da leen a war waaye nag salaatu ala nabi dafa wax ne yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon loolu la njëkk a wax loolu la njëkk a def tamhid lay taaye ko ba pare mu ne nag yéen ñi nga xam ne kon da ngeen a gëm na ngeen julli ci moom te salmal te lu mu wax waxut salla de dana yu salluuna dañuy julli te ku na xam ne dafa utilisé foofu fi'lul mudaari' te mudaari' bu ñu ko waxee mooy xaadir ak mustaqbal mooy présent ak futur kon yàlla julli wut ci sallallahu alayhi wa sallam daal di bàyyi waaye dana dama ciy julli chaque jour maa ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam doo ko wax na kon ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen na ngeen julli ci moom te salmal te Sëriñ Tuubaa nee na juróom benn weer yooyu li mu ci def mooy julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo tax bari na xasaayid yi nga xam ne yi ci baree bari day julli ci moom sëriñ bi li mu bind ci xasida li muy bari yi nga xam ne da ciy jàngale yi nga xam ne ay madxa la wala ay salaatu fépp foo xam ne tudd na fa sangam ba sallallahu alayhi wa sallam bala muy wax dara day julli ci moom ci xasida yépp nag ba mu jeex moo xam sax xëy na xasida du xasida madx nga xam ne day mel ne day jàngale comme tasawudu sixaar wala subaan saa bu tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala mu ci teg dara day julli ci moom ngir jëfe ndigal li nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa ta'ala joxoon ba nga topp may lan al madxa muy di ko tagg nag ku na xam ne ko sëñ bi defee ci xasida yi waaye day loo xam ne yàlla waxu ci Alxuraan ne def leen ko waaye moom def na ko ndax lu mu ko wax wa innaka la ala xuluqin azim bi muy tagg sallallahu alayhi wa sallam da ko tagg ci ay jikko yi nga xam ne jikko yu rafet la moo tax sax sëñ bi jël wa innaka la ala def ci benn xasida bu ñu wax muqaddimatul amdaax di ci tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi tagg ne nu ne sangam ba sallallahu alayhi wa sallam buñ demee ca raaya danañ fekk lu baree bari mu koy tagg bu naan xalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuru jarraaru mu ne sama xol bi chaque jour rek day am lu koy metti ngir ñàkk gi nga xam ne moom la ñàkk siyaare sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne buñ demee ba ci biir xasida gi da nga gis muy méngale di gam-gamle sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen ñi ndax dañ naan nit ki soo ko bëggee xamle da nga koy méngale moo tax mu koy méngale wax na ne lil qasbi tuulun la daa aynun lahu nasarat lakin isa xawlahu lam tant bu dus jaaru mu ne ab bant kat am na ab njoolaay waaye su boobaa day fekk ne nekkul ci wetu garab waaye saa boo xam ne nekk na ci wetu garab rek njoolaayu bant ba doo gis waaye njoolaayu garab ga ngay gisee mu waxaat ne fala taqisu bna abdillahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiha senemaaru doomi abdullahi ji di muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu leen ko méngale kenn waaye bu leen gamgale kenn ndax kat li nga xam ne mooy biddiw yi saa bu jant fenkee dañuy suux kon Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom noonu la mel tagg na ko fu ne waxee na ko nu ne ba demee ci muwaahibu da ko tagg bi mu koy tagg boo xoolee njëlbéenu muwaahibu anta lay wax anta ci arab mooy pré ko xam ne dafa teew wala da doon wax xuwal la doon wax xuwal karimu la doon wax bihi arum moom mooy ki nga xam ne kooku nekku fi bu ñuy xool ci français li muy représenté mooy il waaye dafa tagg Mustafa sallallahu alayhi wasallam di ko tagg ba mu ñëw teew ci kanamam mu commencé bàyyi xuwa di wax anta mu damit bi nga xam ne mooy ku teew la naan ko antal karimu kon dafa tagg Mustafa sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne Mustafa sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw teew ci kanamam mu konnewaat di ko tagg wax na dina ba ne sax li tax mu bàyyi bind saafara gàllaaj mooy saa boo xam ne jël na xalimaam rek Mustafa sallallahu alayhi wasallam day muuñ mu bàyyil dan daan bind ngir tagg ko moom waaye xasida li ci gën a kawe mooy moom moo wax ne tuwassilu aqlaami
ilallaahi aabidan bila xalwatin wallaahu abqa kama ana ku ne xam na ne bu njëkk nit ki pour mu àgg ci yàlla daana jaar fu méttee métti daana xal da dugg ay xalwatu dafa tëju ay guddi yu baree bari ngir rek bëgg àgg ci borom subhanahu wa taala loolu nag mu résumé ko ci lu gàtt mu ne da ngay jàng ci sama xasida yi nga egg foofu képp koo xam ne jàng xasida yi rek di nga egg ci borom bi subhanahu wa taala mu waxaat tamit ne karaamati xattu yad yi mu ne man sama karaama man xaadimu rasul mooy li ma bind muy xasida yi te ku ne xam ne ne li mu def bari na ndax bu ñuy xool rek ci zahir buñ ne Serigne Touba moo julli ci géej gi da nga naan kon loolu moo gën a nekk karaama bi gën a mag waaye loolu lépp moom tegoon nele wax ne karaamam ji gën a mag mooy li mu bind ci loxoom ñu doon jàng fi léegi ñu ngi koy wax moom wax na ko ne nee na ay xasidaam ci lawxul mahfuus lay jóge tey ki nga xam ne day jàng xasida ni mu ci amee loolu lépp it iblis da koy daw ndax am na fu mu waxee ne zaaqa mararata kitaab yi nee na iblis boppam dafa mos wexitug sama mbind mi moo tax ñemewu ko moo tax bind na ko fu bëree bëri iblisu farra shakiya ila siwaaya baakiya iblisu daw na ba pare nag di jàmbat xam nga mën naa daw ba pare nangu defet waaye na ngay jàmbat rek fu mu toll Xaadimu Rasuul lay waxtaanee waaye nag iblisu farra shakiya ila siwaaya baakiya ba pare ànd ak jooy kon loolu lépp day wane ne képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yi iblis da lay sori ak lan sikr wax na ne mat ak salaat ak sikr mooy nga tudd yàlla te tudd yàlla moo nekk li gën a kawe ndax sëriñ bi sax wax na ko ci tasawuf saxaar ne walafsu laa ilaha illa allaahu muhammadun arsalahu l ilahu afdalu man nataqahu maa yaskuru nee na nga wax laa ilaha illa allah képp koo xam ne am nga gimiñ di wax loo mën a tudd lu mu gën a rëy loolu moo ci gën a yell te xasida yi loolu lépp loolu la mat ak salaatu ak yu ni mel noonu waaye booy tàgg nag boo gisee tàgg na ko di ko tàgg ba mu yàgg am lu mel ne day waxante ak moom ne ko yow mi nga xam ne yaay tàggkatub sallallahu alayhi wa sallam ba kat bul fàtte saxaabaam yi ndax bu leen fàtte day damm ndax ayaa xaarimul muxtaar la wax kon loolu moom waxu ko dañ ko wax yow mi nga xam ne yaay liggéeykatub sallallahu alayhi wa sallam ba laa tan sa saxbahu bul fàtte saxaabaam ya ndax lan fa man yansahum fal matxu matxun mu xattaw boo leen fàttee kat waaw yi day damm moo tax mu gën waa di leen way mu wax ne abou bakr ni siddiq su siddiqi wal wafa rafiqu nabiyil mustafa al xaara an baw abou bakr mi nga xam ne moo nekkoon siddiq dëgg laa kon ba ndax bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defee al isra wal mi'raj nga xam ne ci weer wi ñu nekk la amoon di rajab mu rañaane Màkka dem Madina demaat ci asamaan si ñëw bi mu xëyee bi mu ko waxee dañ ko doon ree ne lii moom mënta nekk lañu waxoon la ñuy wax chaque jour rek la ñuy waxoon Sëriñ Tuubaa xaalu safihun kii daal dafa dof ndax li muy wax yéen wut maanaam mais Abu Bakar bi ñu ñëwee wax ko dana kan moo ko wax ñu ne ko Muhammad mu ne kon dëgg la kon kooku mooy as-siddiq mooy nga xam ne dafa dëggaloon wal wafa ànd ak qualité ndax ba mu joxee boppam ba léegi mësul wane ginnaaw nga xam ne bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay sax moo àndoon ak moom moo tax mu ne fil ghaari an baw nga xam ne ba nee ba ca xunti ma ñu dugg fa nga xam ne yàlla rek moo mën a suturaale ndax bi ñu ñëwee dugg ci la waa Màkka def réunion wax ne képp koo xam ne indi nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hayyan aw maytan da nga fi am mi'atu naaqa képp koo xam ne indi nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam day dund wala mu faatu da ngay jox téeméeri giréem ci la gaa yi nag commencé nag ku nekk ci daw ngir bëgg koo indi waaye bi ñu duggee ci xunti mi ci la yàlla yebal mennum lënd mu ñëw mu lënd bunt bi am pitax tàgg ca nen ca moo tax mu ne bi ankabuutin nasajat maa xamaamin asbatat xaw man bihi xasatarat saatayhima kasulami wal kaafiruna xat ataw ba keroog muy jeex ankabut boobu moo ñëw mu lef benn lënd picc mi tàgg ci nen ci bi ñu ñëwee ñu ne ah fii kat sallallahu alayhi wasallam nekku fi ndax bu fi nekkoon kon lënd gi dana dañ te it picc mi kon dana tiit ba naaw dem kon moo Abubakar ñoo fa nekkoon wax nañ ne Abubakar bi mu duggee pax yi fa nekkoon yépp la sakk ba mu des benn pax amul lu mu ko sakkee mu taf ca loxo ba wax nañ ne jaan matt na ko fa waaye taxul mu génnee ko kon moom mooy si sidqi wala wafa rafiqun nabi Mustafa al xaara an baw waxaat na it demaat tamit ca Seydina Omar wax fa waxaat ci Ali Ousmane ñëpp bu ñu ko toogee day gën a gudd ba même ba demee caraaya wax na ko fa foofu ci la ñu xamee al infaq fi sabilillah muy joxe sa alal ci yoonu yàlla ni mu amee solo te yàlla wax na ne ñi nga xam ne kat dañuy joxe sa alal ci yoonu yàlla te yàlla rek tax ni mu ngi koy misaale mi ngi mel ne ku jëloon fépp dugub nga ji ko jiw bu màggee dugub bi ni muy màggee am ay gub yu bëree bëri gub bu ne am ay pepp noonu la ko yàlla misaale waaye nag wallaahu yudaa'ifu liman yashaa loolu moom yàlla da ko mesuré noonu waaye moo koy ful ba fu ko neex mu bàyyee ko noonu te Seydina Ousmane mooy xare boobu nga xam ne dañ ko doon dem te booba bekkoor amoon mu joxe woon ci lu bëree bëri gis nga sëñ bi la ko nett li dane baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min allahi su tafdilu kubaaru waxaa day ne wa fiixi qaala nabi Ousmaanu yasfau fi 70,000 wa kullun xaqahu naaru nga xam ne loolu li ko may mooy joxe gi mu joxe woon ndax yoonu yàlla yi sallallahu alayhi wasallam dafa fanaan ci jàkka ji fanaanee naafil ak jàng alxuraan di ñaanal Ousmane bi mu xëyee mu ne kat bu ëllëgee yowmal xiyaam Seydina Ousmane dina rangu
juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne ñëpp bu leen yàlla atte woon ci seeni jëf sawar lañu war a dem te kooku li ko may rek mooy joxe gi nga xam ne joxe woon na ko ci dépense yoonu yàlla. Omar mu ne wa yawma aslama jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqa kulli haqaru mualliman anna islaamal fata omaru busra li ahli sama. mu ne bis bi nga xam ne ci la Omar duggee ci islam jibril sax ñëw na li xam ne kat dugg gi nga xam ne Omar mu islam waa kaw ga sax dañ cee bëgg waxaan na yu baree bari ci ñoom bu ñu ko toppee day gën a gudd. kon ñu xam ne xasida lu am solo la ndax génn yooyu ma wax yàlla moo wax ne day def nangam digle ko mu ne moom loolu lay def mu tagg ko moo tax it mu amee ci lu rëy rëy moo tax képp nga xam ne da ngay jàng xasida nga di ko sellal loola nga cee amee. jotaay yi mel nii nag jotaay yi am solo la waaye nit la yàlla binde noonu du xam lim ci amee ndax nit ñaar ko composé moo tax mu doy waar li ñuy wax aljasad muy jëmm ji nii ak ar ruux ñaar yooyu nag bu ko yàlla bindee ba léegi dañuy xeex nit ki nag ñaar yooyu dañuy xeex ci moom su demee ba ruugi man jëmm ji kooku moom day gis lépp ndax ba yàlla waxee alastu bi rabbikum ñun ñëpp ñoo waxoon balaa ñëpp waxoon ah kay yaay suñu yàlla yow subhanahu wa ta'ala waaye fi ne du ma ne fàtte nañ ko waaye doon man Omar mii fàtte naa ko xamatuma kañ la woon waaye nit ki dana jaamu yàlla di jaamu yàlla ba ruugi egg foofu noonu mu xam ne kon day gisaat yëpp loolu nag nit su eggee foofu bi jotaay yu mel nii lam ci amee bu ko xamee day tax chaque jour rek da koy gën a fonk gën koo jox yitte di teewlu xam naa kon dañuy bañ a guddal wàccee foofu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xol yëpp sedd na wax dëgg yàlla kon xam naa pour njëkkante waxtu wi rek dañuy woo sëñ Abo Sylla jottali kàddu yi waa kuréel wilaaya bismillah sëñ Abo. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam te di leen siyaar bu baax di leen ñaanal di sàkku ci yéen ay ñaan di siyaar bu baax Serigne Cheikh ak ñi mu bokkaloon jataay bi ñëpp rek sëñ Omar ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di dalal sëñ Cheikh di ko masawu ci coono yi di ñaan ci barkeb Serigne Touba coono yi mu jëlee Taïf ak yoonu sori yu ba ak si Kédougou yàlla na sunu borom defal ko lépp aw yiw ci barkeb Serigne Touba xasida yi di wax ne dàggi nañu te yokku nañu te jox nañu bind boo xam ne war nañ cee mën a nafar ren ba déwén kon yàlla na yàlla sàmm la yàlla na yàlla aar la di jotal ay kàddu yoo xam ne mi ngi bawoo ci kuréelu wilaaya di kàddu yoo xam ne kàddu yi cant la ak kàddu yi ngërëm xaj na lu ci dëng ñu ngi koy tuub te di ko jéggalu ci xaj na nit ñu ko waxee woon ak yéene ji ñu jotale ko noona du yomb waaye solos jataay bi kenn ku nekk ci ñun rek war na koo mën a xam mooy lan mooy li Serigne Cheikh doon wax ndax ay taalibe ñooy sargal ak a sant seen ay magi taalibe kon dafa mel ni thème bi Serigne Cheikh doon wax mooy jëf jin jëf kon dafa mel ni jëf jin jëf mooy wax ji mu wax commencé ko ca maam Thierno Ibra Faati ndax ku ne xam na ne mook Serigne Touba bokk Maam Mor Anta Sali te soxna Faati Isa doy na ndam kon bu toppee Serigne Touba loola royuwaay la waaye wàcc si ba ci Cheikh Mamadou Moustapha yàlla na yàlla fayal ñu ko ndax kenn ku ne gis na ni mu taxawoo woon ay rakam waaye ku ne gis na ay rakam niñ ko toppe woon ndax sëñ Abdoulaye dafa daan wax ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma de moo nu ëppi at moo nu ëppoon xam-xam moo nu gënoon a jekku adduna waaye bi ñu sunu way jur sampalee kër ñoo ko dàq kër nga xam ne ñoom bu ñu masaan wax sunu way jur sëñ Modou Moustapha la ñuy wax heure boo déggee ñu ne ku tedd ki nag sëñ Touba la ñuy wax waaye heure bu ñu nee sunu way jur sëñ Modou Moustapha la ñuy wax kon ñooña toppoon nañ seen mag la cay jox doy exemple rek sama turandoo Serigne Souhaïbou yàlla na yàlla fayal ñu ko nga xam ne 1945 bi sëñ Modou Moustapha di làqu dafa fekk mu nekk ci ëpp tukki te booba jamono melut nii nga xam ne avant ñu koy xamal ne sëñ Modou Moustapha làqu na dem nañ ba denc sëñ Modou Moustapha moom mu door a ñëw Touba waaye loola daf koo jàpp metti ko ba dafa wax ne adduna di séqatuma ak moom loo xamante ni si nii jaral na ma yëkkati bant teg ci morom ci daan ne lenn daal la munta bàyyi muy jàng alxuraan kon sooy boo ma féete woo ko daal di wax ne lii metti na ma metti goo xam ne su ma génnatul Touba lu mel nii dootul am sama gannaaw nga xam ne Serigne Souhaïbou 1945 bi sëñ Modou Moustapha làqoo ba 1991 di ñeen fukki at ak juróom sëñ Souhaïbou bu amul guddi gu mu fanaanul Touba ñeen fukki at ak juróom yooyu sëñ Souhaïbou bu fanaanu ci àll kon moom mi ngi doon topp loola Serigne Saliou yàlla na yàlla fayal ñu ko bi sëñ Abdoulaye di doon xalifa sëñ Abdoulaye li mu daan xéewloo doomam ju ni wax
soxna May moo ko daan togg mi ngi ko dénkoon sëñ Cheikh Jaxate sëriñ Saliou laa ñëw sëñ Cheikh Jaxate jóge tool ya bëgg mu yeesalal ko karaw gi wat ko bi mu noppee laaj ko ndax dara amu fi luñ mën a xéewloo sëñ Cheikh Jaxate ne ko añ bi de daan mel ni noppeegul sëñ soxna May ne ko añub sëñ Abdoulaat bi de noppi na teñ koo jox mu xéewlu ci ñu jël añub sëñ Abdoulaat bi yët ko sëriñ Saliou te boobu sëñ Abdoulaat xalifa général bi mu ci lekkee ba noppi soxna May ki doon yóbbu añ bi daf ko wax ne ko bul ko maasale waaye boo demee neel sëñ Abdoulaat lii di niru fu nit doon lekk sëñ Saliou fi ñëwoon xéewloo gu ñu joxoon ko mu ciy xéewlu te booba sëñ Abdoulaat mooy xalifa général waaye ca yooyu jamono ak ni xaalis jafee sëñ Abdoulaat dafa jël téeméeri junni jox ko ndaw li ne ko boo demee joxal ma ko soxna May nee ko maa ko sante moom mi fexe ba ma lekk doomi desu Serigne Touba kon loola topp mënu koo féete ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma yàlla yàlla fayal ñu ko bis siyaare ji na Serigne Mbacké Madina bi mu ko siyaaree bay génn mu tombeek ab sedd ba ay ndox di dal bi ko sëñ Mbacké di gunge bi mu génnee ñenn ci taalibe yi dab ko jox ko mbaxana mi ndax ndox yi dal ak li ko dal muy asma nga xam ne buggut loolu mu lem mbaxana mi def ci poosam waaye mel ni taalibe yi dañ ko soññ ci loolu ngir bëgg mu teg mbaxana mi ci kaw boppam bi mu demee ba Serigne Cheikh dem ci la door a leeral taalibe yi ne leen wallaay li ngeen bëggoon sax xam naa ko waaye sama wérug yaram dafa maa jëralut sama mag yii di gis mbaxana ci sama kaw bopp te yaakaar naa yéen waa Daaru Xudoos yéen a ma gën a xam seeni at liñ magantee bëriwul ndax yaakaar naa ñoo bokk menn at kon koo bokkal menn at man koo jox war ma ju toll noonu kon yéen waa wilaaye bu ngeen wëlbatikoo di defaat lii la ñu Serigne Touba digoon alhamdulilah mooy lii ndax dafa waxoon ne lii bu ngeen ko defee ma fàggul leen ci lii muy lan fi ngeen di roote du jeex fi ngeen di sotti du fees kon waa wilaaya ñooy gërëm waa wilaaya kon lii ñi ngi roy loo xamante ni si nii lu sori la ci yoon wi te lu dëggu la ci yoon wi kon Baye Moustapha Baye Ndiaye Serigne Ousseynou ak ñim àndal nee na ñi ngi leen di sant goo xam ne am na fu mu tàmbulee waaye amut fu mu yem ñi ngi leen di cant goo xam ne it ci seen xol lañ ko tibbee te loolu bu ñu ko waxee waa jataay bi yëpp danañ ko gëm ndax nit lu mu jëf ba nga gis ko su wëlbatikoo di ko wax xanaa da ciy jublu leeral waaye xam nga ne lu dëggu la ci moom te jëf nañ ko kon nee na ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm te it ñu ngi leen di ñaanal Serigne Touba mi ñu amul lu dul moom ñu ngi leen di bàyyi ak Serigne Touba yàlla na Serigne Touba fayal ñu leen ndax Baye Moustapha wax dëgg yàlla am su fekkoon ne am murit dana wàcc ñu ne heure wàccam jot na waaye amut jëf ju baax ju ñuy jëf ci dëkk bii lu jëm ci sëñ Touba nga àgg laaj fa Baye Moustapha ñu ne la xamuñu ko kon damay wax ne dëkk bi ku fi nekk rawatina ñun ndaw ñi maanaam boo fi dee yeeg ndaw ne ko Baye Moustapha mu ne la kuy Baye Moustapha defal ci moom tension loolu moom man maa leen koy wax fii ndaw loo dajal ci dëkk bii mu di murit nga ne ko Baye Moustapha Dieng mu ne la kuy Baye Moustapha Dieng defal ca ndaw loola tension xamal ne liggéeyu sëñ Touba bi xamu ko kon Baye Moustapha waa wilaaya muy kuréel bi nee na ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal ndax teete ngeen leen gunge ngeen leen yar ngeen leen jàngal ngeen leen te xamal ngeen leen ba tey fu ñu taxaw wax ñu déglu leen fu ñu jëfee ñu naw leen gannaaw bu yàlla wéyee yéen la ko yàlla jaar la ci seen loxo nee nañ kon ñu ngi leen di ñaanal sunu borom dolli leen ngërëmal Serigne Touba ci barke Cheikhul Khadim waaye ci biir loolu it ñu ngi leen di seereel ne ñoom waa kuréel boobu fédération bii ñu bokk ci dëkk bi na ngeen xam ne lépp luñ fi laaj joxe nañ ko fépp fu ñu fi woote wuy si nañ loola moom ñu ngi koy seereel mbooloo mi yëpp te yaakaar naa li ëpp ci mbooloo mi bokk nañ ci fédération bi te yaakaar naa su fekkoon ne wax naa loolu te du dëgg xañ na danaa soof mbooloo mi wala nit dana ne ci xoole kii nit ñi wër ko tax muy wax lu dul dëgg kon yaakaar naa kenn du mën a toxal sama wax ji wala mu randal ko te suñ ko defutoo nit xañ na du ma ñemee toog ci kanam seeni kilifa ne leen ñii doxuñu waaye danaa ñemee tee sama làmmiñ kon su ma ko waxee dama cee am lu ma leer yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla taxawu leen yàlla na yàlla def leen ay mag te def leen mag lislaam wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp su di leen siyaare bu baax ci turu Baye Sadikh Sarr noonu représentant xalifa général di Mouride fii ci région de Kédougou ak kilifa yim àndal liggéey bi yëpp ak kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp ñeen ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp te di leen siyaare ci bisu mag bi di nuyu it suñ gan gi nga xam ne moo jógee ba Taïf ñu fi waxtaan fii waxtaan mu am solo bi mu fi waxtaan ñu ngi koy sant di ko gërëm am na solo yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp
di nuyu Cheikh Abdoulaye Mbacke mi ci nga xam ne mooy suñu kilifa ci nekk ci suñu kanam ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp di leen siyaare bu baax a baax wëlbati ko it di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo taxawee bis bi tey muy waa daayira wilaya ci njiital Baye Moustapha Dieng ak Baye Ndiaye ak kuréel yi ñu ko bokkal yëpp Baye Séddex nee na mi ngi leen di sant bu baax si di leen gërëm ci seen ab taxawaay ci liggéey bi ci bis bii ak taxawaay bi say yàgg na fi am rawatina it liggéey bi nga xam ne sunu borom dogal na fi ni nii mu nekk ci loxoom sa yéen ñëpp ngeen ràññee ko ci jëf joo xam ne gii nee na ñun ñëpp seede nañ ko ndax lii firnde li rek Baye Moustapha Dieng mi nga xam ne moo jiite daayira wilaya bi daayira Serigne Touba bu mag bii nga xam ne mooy daayira Faa'idu Daarayni moo ko jiite kon nag war na ne seen pas-pas jiitu na tey moo waral taalib yëpp bi ñu dajee di seet kuñ jiitalaat it jëlaat Baye Moustapha Dieng mi nga xam ne moo jiite daayira wilaya jiitalaat ko mu jiite daayira Serigne Touba bi kon loolu rek war na pas-pas bu sell ak jëf ju rëy yoo xam ne ji yàgg nañ ko gis ci yéen mi ngi leen di sant neen di leen gërëm ci taxawaay bu baax a baax nga xam ne lii bokk na ci li nga xam ne luy daas ab taalibe la ndax daas ab taalibe mooy daje yu mel nii ndax lay ñaan paaka da nga koy daas ab taalibe it li nga xam ne mooy koy daas mooy lu mel nii ndaje yii ndax saa soo ñëwee na nga ci gis mbokkam taalibe muy jëf-jëf joo xam ne ñii dana doon royukaay na nga fa déggee loo xam ne lii na nga ko mën a dooleendikoo ci la nga nekkoon kon nag nee na mi ngi leen di sant baax ci taxawaay bi di leen gërëm di ñaan liñ ciy sàkku muy ngërëmal sëñ bi yàlla nañ ci dajeek moom yàlla nañ ko tewee nagan déwén si jëf ji yàlla nangu ko nee na it liggéey bi nga xam ne it sos na ko fii ci dëkk bi ñu bokk kook ñun taalibe yëpp nee na it mi ngi ciy soññu mbokki taalibe yëpp bëgg ñëpp defal ko ci ñaan ba dañ ko tàmbaleeg bisimilahi rahmaani rahim ñu yeggale ko alhamdulilahi rabbil alamina ndax ñëpp gis nañ barab bi jàkka ji tàmbali nañ liggéey bi ñaan nag niñ ko yéenee bu jàkka ji yeggee ñu dem ci kër Sëñ Tuubaa gi lépp suñu borom jàppale ñu ci ba lépp àgg ci jàmm ñu fekk ko si yàgg fay liggéeyal Sëriñ Tuubaa si lépp lu ñu fi jëfee ñu daje cee ngërëmal sëñ bi nee na mi ngi leen seet di leen gërëm yàlla nañu ko tewee na gën déwén wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. aasbillahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu ku nekk santam ñu ngi leen di jaajëfal baax ñoo ngi leen siyaare baax ci teew gi nga xam ne teew ngeen ko ci li nga xam ne di fàttali suñu bopp rek la ñu ngi sant nag baax mbooloo mi ndax heure bii nii bare war na fekk ñu ne waaye jotaay bi tax ñu teew kon daayira bi mi nga wax ne amul seen pay yéen ñëpp cant gi nag ñu ngi ko jiital si suñu kilifa yi dina bàyyi sa deex saar ak sëñ Bamba sëñ Abdoulaye mi sëñ Abdoulaye sant nañ la baax a baax ndax rajo bi yaa fi ban jot rajo bi yaa fexe ban moo tax mu yomb ci noonu kon ni ñaan sëñ Tuubaa guddal sa fan wér la bi la nga sëñ Tuubaa defal la ko wax ji daanaka bi si abasi la waxee rek abasi la waxee daay doy sëkk li mu wax rek daay doy sëkk jàlle woon na kàddu yëpp bàyyi si dex ñu lay sant baax di la gërëm di ñaanal gudd fan wér gu am sax daal di sëñ Tuubaa defal na ko noonu ñëpp di ñaanal sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moom moo jógee Taïf ñëw fii waxtaan waxtu yàlla neex na lool wax daal neex na lool li ci bëggan tam am nañ ko ñëpp ñu ngi sant mbokk Baye Fall yi nga xam ne ñoo njëkk ñu ubbi jotaay ba ndax Baye Fall suñu di woowee ñu kon ñu sant baax di leen gërëm ñu comme daal moom mu gàtt yi day gàtt rek waaye ñu képp ku fi teew daal ñu ngi sant baax di la gëm day ñaan sëñ Tuubaa defal sant daal mu ci àdduna àllax yàlla nañu ko def barke Seex Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullah di sant baax sëñ Cheikh Diop ñu ngi lay santaat bu baax nag waa daayira wilaaya ñu ngi leen sant bu baax waa kuréel wilaaya ñu ngi leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi ci lii am solo lii ngeen def waa daayira bi am ñu seen fay sëñ Omar Lo yooyu tam ci synthèse bi am na solo lool ñu ngi lay sant bu baax a baax sant ñëpp rek di gërëm ñaan ñu fekk war ko déwén kenn bañ a manqué te xewal yéeg wér gi lépp yokk barke sëñ Tuubaa jërëjëf yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine